Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Griff mu nekk au top Griff kay musul nekk au top man juste que affaire bi keroog rek maa ngi koy toog di waxtaan ak Aïssa Rasoul maanaam ma koy tooñ quoi ma naan ko est-ce que xam ne lii ma dugg ni yaa ma ci dugal ma ne ko nekk étant ma petite sœur moom laa njëkk accompagner naturellement nii ci événement fekk elle avait personne ku ko accompagner genre ko mag ak rak yu ànd rek affaire bi nag ñëw naturellement. Après les gens ont vu que ne man su ma amee événement est-ce que du ma woo Griff mu accompagner comme ni mu ko accompagner woon affaire bi noonu la ñëwee naturellement mais auparavant man ñi ma doon suivre ñëpp xam nañ sama snap contenu reetaan loo moo ci nekkoo woon ambiance kaf forêt mais pas ay nekk ci ay xew wala affaire yooyu noonu donc c'est venu naturellement et macha allah Sénégal ils ont l'habitude suñ la dénkee benn affaire nga yor ko bu baax da ngay gis keneen day amaat yëg-yëg bi tamit rek mu dénk la boppam quoi donc noonu la may arrivé événement bu am ku nekk day bëgg a liggéey ak man et ils ont vu que ñoom ñëpp suñu commencé liggéey ak man liñ ci bëgg dinañ ko am ndax ce qui est incroyable rek mooy man souvent événement dina am ay 6 mois avant man dama koy xam sama jabar bi may fanaxanloo ci benn néeg sax du ko xam ba ci jour bi laa naan maa ngi dem événement daal tel quoi su ko nit ñëpp yëgee laay bëgg nit ñi xam ne man yëg naa ko alors que mun nga ko yëg bu yàgg quoi donc ñoom loolu lañ gis. sa diggante ak Fatou Ndiaye ak Baston bi coow li bëree bokkoon nga ci ñi nga xamante ni ñoo doon dalal Fatou Ndiaye doon ko conseiller ci lu bëree bëri. waaw Fatou dama ci wax lu bëri mooy c'est ma fille. yaayam man la ko dénk. j'étais son premier manager je peux dire. Étant influenceur mënu ma woon ménager kenn. mais yàlla suturaal na ma man xale yi je travaille avec eux tous man. képp kuy influenceuse au Sénégal jot naa liggéey ak yow mais je le fais dans l'ombre la plupart damay liggéey ak nit 4 ans kenn du xam ne man maa ngi liggéey ak moom dañuy ànd di kaf di foo dire alors que ñoom duñu xam ne li muy dund lépp man la buzz bi muy créé ci live am yëpp man la je l'ai fait ak ñu bari Fatou nag sama doom la donc viam A ba Z lépp laa xamaa donc macha allah lu muy dugg xam naa ko lu mu nekk xam naa ko et aussi maa ngi ci ginnaam quoi ndax yaayam la ñu bëri lu ñu xamul mooy parfois man damay nekk ci nit ki muy liggéey mais damay làqatu ci ginnaaw loolu laay def Fatou man maa ko ubbil snap ñëpp xam nañ ko genre won ko yoon bi genre et tout ba nii ma wax yow je suis derrière elle sama doom la quoi mariage yi fi xew yëpp bu Fallou ak bu bébé Binta ñu gis ni joué nga ci rôle bu am solo. waaw bébé Binta comme Fatou ci man Fallou ba bi muy dem États-Unis ba ci yoon bi man ak moom ñu ngi waxtaan donc Fallou sama waay la nit ñi lu bëri duñ comprendre parfois da ngay gis sax ci commentaire TikTok ñu naan Griff lu xew yaa ngi ca te ñoom duñ comprendre ñi ñuy woowe influenceur ñu bëri aw nañ ci man ñu bari du ma lima ñu bari donc dañuy aw ci man mais du ma wane ne aw nañ ci man dama leen di woon yoon bi rek ndax j'ai fait 11 ans de réseau te la plupart soo leen di tudd ñoom ay 2 ans lañ lay wax ay 3 ans man 11 ans de réseau laa def rek mooy yàgg naa ci trop mais sama tur moo dem sama jëmm demul woon aussi lu bëri day muy day xew mais damay nekk ci ginnaaw rek Fallou bébé Binta seen bëggante yàgg na te lu dëggu la ci ñoom yàlla suturaal na leen ba sëy am na ci donc li ma ci mën a def rek mooy pousse leen quoi. ban bëggante moo nekk en cours bu Griff xam te ngeen xamagu ko. waaw non mais ñëpp a ngi bëggante man moom li ma ci mën rek mooy événement am ma dem waaw avant événement am ñu woo ma nan nga bëgg affaire bi demee man leen nii ak nii su ma ñëwee ñu organiser ko ba mu ciil après waaw affaire bi réussir nit ñëpp xool ko quoi donc événement yi am après Ramadan la daal. après Ramadan suba dégg naa am na lu xew de te yaa nga ca biir. waaye li xew ke yéen ñii yore seen caméra yëpp xam ngeen lan moo xew suba. ngénte li waaw ngénte dernier xew la avant Ramadan donc Aziz la xam ngeen comme mooy ki nga xam ne rek moo téye làmb ji nii moo war am ngénte suba ak sama rakk bi. merci beaucoup. bëgg nañu de am leen jàmm baax a baax. Mbaro di xewle Griff ñu gis ko fa te bu dul c'est pas la première fois Griff ci événement yu mag yi dañ ci faral di gis Griff Diouf bëri na collaboration bi nga xamante ni am nga ko sa diggante ak ñi nga xamante ni ñoo di star yi lan moo ko waral. waaw presque événement yi mag yëpp li tax ñu ci dem lu bari mooy ñu ñuy suivre avant tout dañuy bëgg dara du leen rëcc et aussi les Sénégalais qui sont à l'extérieur dañuy bëgg lu mën a xew Sénégal ñun ñu dem teewal leen fa su ko defee ñu am ko live en direct aussi waa Marodi bi ñu ma contacté aussi
ne ma dañoo bëgg ma ñëw couvrir événement bi aussi je l'ai fait avec plaisir xam ne sama followers yi fu ñu mën a nekk ci àdduna dinañ mën a am événement bi en temps réel quoi. Sénégal dëkk la boo xamante ni y a des gens yi nga xamante ni ñu ci bari dañuy naan woowee seen bopp influenceur. Est-ce que mën nañ jàpp ni Griff c'est un influenceur parce que bëri na ay xale yoo xamante ni tey jii jël nga leen teg leen ci axe ba ñu yor seen propre liggéey. waaw mot influenceur bi léegi nekk na mot bu jaxasoo. je peux dire ah ndax ku ci nekk yaa ngi woowee sa bopp influenceur mooy yore nga téléphone am nga connexion bu doy mun nga woowee sa bopp influenceur ndax ci nombre d'abonnés yi nga am rek xam naa souvent la ngay ci ngay tibb ne yow ci influenceur. donc liggéey la boo xam ne il est venu naturellement ñëpp di ko def donc tout le monde est influenceur ah. noonu laa ko mën a tuddee ah. ok mais tey dëkk bi yëngu na ndax influenceur yëpp ku ci nekk fi mu toll nii dara nga sa bopp ndax ki nga xamante ni moo di l'international Pape Gueye nee na dafa am benn influenceur boo xamante ni daf ko truande te influenceur bu mag la man sax xalaat naa ni yow la mais yow ak ni ma la xamee jub nga jub boo xamante ni doo def yu mel noonu. Pape Gueye bëgg na ay wax yu sew de waaye loolu doy na waar de. mais yéen influenceur doy na waar waaw ça arrive ah. ça arrive ci liggéey bi souvent nga dégg kee jël na sama xaalis dem na kee jël na sama xaalis dem na. donc souvent lu bari ci publicité lay ñëwee. mooy nit ki fay la xaalis nga war ko dugal ay pub nga téye xaalisam. man je préfère man sax ça m'arrive comme da nga ko laaj ma wax la ko parfois damay nekk ci benn événement nit envoyé la xaalis bu bari ne la dugalal ma sama produit yi ndax xam naa ne événement bi am na audience yow nga nekk ci événement bi rythme événement bi rek ba fàtte war nga ko dugal. mais man subito soo ma relancé waatee rek dama lay envoyé waat sa xaalis quoi. donc ça arrive à tout le monde ñu bari dina leen arrivé quoi donc Pape Gueye maa ngi koy wax massa. mais cas boobu tamit dafa xaw a danse parce que Pape Gueye dafa jox carte waa ji daal di récupérer xaalis bu bari. loolu doonatul ak affaire de publicité ak liggéey rek. loolu affaire de xëcc xaalis la kon affaire de xëcc xaalis la loolu saa mënuma cee dugg sérieusement. man daal ci côté boobu laa xam ne man mën ngi daf may arrivé. ndax événement yi may couvrir yëpp loolu ñoom suñu xamee ne y a des millions de vues en jeu. da ngay gis entreprise yu bari dañ lay contacter ci temps réel bi noonu ne la envoyé naa la tel xaalis dugalal ma sama produit léegi. loolu war a sax souvent may wax coucou sama followers yi. souvent su événement bi ñu ne la Griff publicité yi doy na. sans publicité moom gëm naa ne damay dem sama kër toog xaar quoi. ok mais rapport bi nga xamante ni Griff am na ko ak maanaam les stars gis nañ stars yi nga xamante ni ñooy xew ci dëkk bi yëpp Griff mooy taal otoom gunge leen célébrité yi gunge leen ànd ak ñoom salon indi leen seen biir kër Griff moo nekk au top lan moo waral loolu. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.